ñu ñëw tey suñu première leçon ci apprendre l'arabe tey nag dañuy indi benn sujet bu am solo ci wàllum ñoo xam ne dañuy waxtaan ñaar ñuy waxtaan wala soit wax moo yoo xam dañ koy faral di ko utiliser avant ñuy commencer nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ngeen like. suñu première phase nekk uridu an ataallama al-arabiyya uridu an ataallama al-arabiyya dama bëgg jàng arab ana amzaqu faqat damay tooñ rek araka adan mooy ba suba bu fekkee jigéen la nga ne araka adan su fekkee góor la. ana asifun maa ngi jéggalu su fekkee jigéen la nga naan ana asifatun mooy maa ngi jéggalu. laa aarifuhu xamuma ko yi wax ni góor la. laa aarifuha xamuma ko bu fekkee jigéen la xamuma ko. laa aarifuha xamuma ko. man anta yow la kan su fekkoon jigéen la nga naan man anti mooy yow la kan. uridu an azhaba dama bëgg a dem. uridu an anaama dama bëgg nelaw. uridu an akula dama bëgg lekk. uridu an aqul dama bëgg a wax. uridu an arifa dama bëgg xam. ma sami'tu shay'a dégguma dara. ok di leen wax li moo nekkoon suñu bind tey nag di leen ñaan ngeen abonné ba beneen yoon incha allah.